أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ndem noo ko reere wut te di jaam rek rawatina buur bi yanu boole sakk ndem noo ko reere wut te di jaam rek rawatina buur bi yanu boole sakk jëngoog ma waay boog mu xadamaate ñoo ñàkk daye kook duñ ko xëy amaati jës boog ma waahi boog mu xadamaati ñoo ñàkk daye kook duñ ko xëy amaati jaam ñaan la fañ yalwaan ci kook du jeele te yërmandeem la féete woo di terle Baay Abdoulaye ñang ku dem ku njëkk ci suuf na say teraanga sax fa dàkk yërëm ko bur Yàlla te fopp sa njëggal sange ko suuf si laane nang ko yaatal suuf day dalonga waajo baatam ba jeex na ci dàkk Musa ak Seex Bamba suuf tey dalonga waajog baatam ba jeex na ci dagg Musa ak Seex Bamba jaambur la woon dis gor su daa bégal nu ci Musa mi nga ni yaa tànnal nu jëma ngi ni dooleem la fopp jeexal ko ca xasiday sëriñ ba jaale leen ko ma ñàkk ko jaale Xalifa Bamba Sëriñ Muntaxa mi yor mbirum Yonent ba dellu ko jaale muridi ak tijaan yi ngir ñàkk nan ka daa bégal ndaanaan yi Yàlla nga xam Baay Abdoulaye Seex Bamba womat la ngay wéyal di way Yonent ba Yàlla nga xam Baay Abdoulaye Seex Bamba womat la ngay wéyal di way Yonent ba Yàlla na ko Seexu Bamba tiim takkal ko medaayu tax waaju ko gis ràññee ko bu ko defee aljana yépp naa ko man ngay dëkkal firdawsi naa moom naa ko su ko defee aljana yépp naa ko man ngay dëkkal firdawsi naa moom naa ko amina amina wa sallallahu ala nabiyyina wa mawalaahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Sëriñ Abdoulaye Niang Xasida yal na Yàlla yokk leeram te tas nu ci barkeem ci barke Sëriñ Tuuba